mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke mi nga xamante ni moo jëlee raay bi njaarim indi ko Touba ngir liggéey jumaa yi Serigne Touba ji nga xamante ni Serigne bi ko tàmbale woon ci ak nekkam te lépp mu jëlee raay bi njaarim indi ko Touba jàngoon ak coono yu métti waaye jëlee Serigne nag bi njaarim indi ko Touba ñu tëngoon tuuti ci rek ci njàmbaaru Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke. Serigne Modou may taawub Serigne Bamba laa di way ca góor gaag tabam gaag jom jëli jar na fenti way njagam baay ba daana fi yitte Touba jumaa ju rëy di pàkkam bu tey ca dem ga sëñ Bamba lañ ko may mu doonoon pexey noon bi jumaa ji du sotti kay dogoom gaa waral Cheikh Moustapha nañ ko sant tey jumaa ji Serigne Touba da koo digle boole cay ndigal ngir murid yi sas walim booba siiw na tey di laaj bépp bopp taalubeem ñaar fukk ak juróom yu teg ñett ak lam waxtu ji jëf du raaf du fay digal ci am rakkam ji mu koy jiite ànd ko murid yëpp ngir dëkkam bu barkeel ba lañ ko fay Serigne Mbacke bu sama ne Serigne Mbacke moo bindoon signature ba doog a ñëw loxol Bamba dal koy rëdd wax ji lu wér la kay moo doonoon bataaxal ngir ndawal buur na bismillah fa Touba nu xëy liggéey jumaa ji lu wér la kay 30 ci weer avril 1926 la d'accord fa Touba ngir nu liggéey jumaa ji kay ginnaaw xaddiyaam ji ñaar fukk ak lim ba bam dajee juróom lañu amoon ci lim di million ca booba kay Touba bii yoroon liggéey ba tur yaa ngi mbay di way taloorig ñoo altal diraar ñoo ngi noonu kay ginnaaw taxawug liggéey ba Cheikh Bamba teglu ko di avril le 4 19 ca 27 wér na kay ginnaaw loolu 19 weeru sulier la mbir ma xew di wàccug liggéey yu Bamba muy tiisu métti kay Serigne Modou may taawam ba jàmbaar ja wóotu ko ci xam-xam tabam yaatoo nga wuuf ñëpp boole kay mu boot ñëpp foofu rakkam ya def leeni sang yor la ñuy soxla woo seen jàng mooy gëstu wér na kay Serigne Moustapha mooy gorte am jom te farlu jóg taxaw tem mu def yitteem jumaa ji mu sotti kay itam jaawaral itam jaawaral njàmbar ga coonaam yu rëy kay bu raay bi ba woo njaareem jëfam rek nañ ko way ba nasaraan bi nangul Moustapha mii mu jubluwaat jumaa ji bu dul woon yow sa jëf rek a neex a way mu des yoon wa jëm Touba la nasaraan ba wax ko tey fa nuy jaar saxaar ga yóbbu mbir yi du sotti kay ba Cheikh Moustapha jaayante mën naa la géey lu raay jumaa ji lu jur sotteem nga woo leen ma man ca kay Touba bi del ne ko Moustapha amoo raay amoo mbooloo mu doy ngir la géey lu raay jumaa ji mu am kon faw yow mii nga gas lu raay junni nit yu teg téeméer yu am doole bokk wér la nuy soxla yaa koy wut ci kaw mën nga leen a fay dundal leen ci ceeb ak jiw du am laax bu nuy cafaay te kuy gas di samp raay ku fay xëy na nañ ko fay sa yoon wii ci tool bu mu jaar la war mooy nga génne fay boromam bu dee d'accord nga neel wii ñu daal di xëy la nasaraan ba wax Cheikh Moustapha doon ko xaar mu daw raful Moustapha tiitul ci la géey jumaa ji kay Serigne Moustapha d'accord si ñeeg ñoom ne mën na lii ca jom jaag ñi meem gaag tab gëjeen iteen ji la yàlla fay mu ñëw kër gu mag woo mag ñi ak bokk yëpp teew di waxtaane raay bi ak la nasaraan bi wax ko kay mu doon mbir mu doy waar metti lool waaye kenn xëyul ba gis fenn fu mu fiy nii gi ngir Bamba moo ko deey mu wax leen li mu junneeg juróom lañ fa soxla woo ci ay nit yu liggéey raay bi kon nañ ci jublu kay borom daaru min nan sañ Basiiroo ko daal di wax murid yi xëjuñ ci raay na njiit yëpp takku tey bu kenn ku ne génnee juróom rek ci waa këram Serigne si kasa Cheikh si nu am limbu mot ba kay xalaat boobu mu jul sotti ndax Cheikh si toog ñëwuñ ci Cheikh Moustapha jébbal ko seen boppa takku kay mu doon mbir mu gàllankooru Cheikh Moustapha taxaw ca yitteem ja ak njàmbaar ga ak jom ju rëy ja kay ba maam Cheikh Rafal jébbal ko 700 di lim bu rëy juróom-ñaari téeméer ngir nu gas raay ba yoon wa woy borom dina yeeg xambaan jëfam ñëw di lim bu rëy mu far jox ko téeméer ci nitam jëf na jëf ju rëy Serigne am sa tuuloo mi ba woo ngaa bu daal di ñëw fa Cheikh Moustapha jébal ko téeméeri nit ya kay mu des kon juróom benni ci téeméeri nit mu mat li mu junni boo farteg juróom rek nu daal di xëy rakam Cheikh Massamba ak doom ja Cheikh Moustapha kasa Basiiroo Serigne Bara matal lim ba des ya kay baab taalibeem buñ naa Serigne Ibra Fall buri la doon binduloo seen tur yi ci liste xam ko tey ba Cheikh Ibra mi bindee ñetteew lim ba daal di mat mu daal koy xamal Cheikh Moustapha Mbacke bég ca kay directeur semaine d'affaires yebal ay ndawam lu ñëw mu def ñaari nasaan ak secrétaire Massad bi Ndiaye ñu doon seeta kay càmbar ca listéem ba ndax nu xam ñu rappel ba muy junne juróom lépp sotti kay ca lañ xam ne liggéey raay bi sotteem nga mën na am mu des dund bi lañ sartaloon génn door a xëy Serigne Moustapha def contrat ak Morel Porom dañooy kër ga doon jaay ceeb ba cay kii jëfam du fay iwi lil bu bawal bii la Cheikh Moustapha signeel lu def kër ga doon jaay diw jëfam yaa ngi nañ ko way mu foofu nag yee dénkoon taalibeem ngir ndawal ko doy desey Moodu Gay Cuun rabb bi yàlla fay ba lii lépp yembee waa France yónni ay ndawam mu def fukki nit ak yaar ci technique la ñuy di xëy commande nag bu ñuy wax Samonac mooy ko féete njiit Gros Sang di capitaine lieutenant si doon ba tey
dalal ak ronu pikande seen tur ya laa di way di Vincent Cassasec ak Zaké ñooy tubaab ya kay na ngeen jàpp seen tur yi gagee teg ci Alvarez Robert Van Gervengi ne Mbaye Mbengue moo ko way novembre le 11 lañ door liggéey bii di mbir mu rëy 1928 na ngeen jàpp dat ba kay le 12 peelu Ousmane Gueye la Cheikh Moustapha jëloon di gas ngir liggéey bi door di ñaan ndax mu yegg kay nu door raay ba rakkam Cheikh Bassiroo ko jiite woon baraag lañ ko daa jël néeg mu def jëwriñam ja kay nu door raay ba rakkam sëñ Bassiroo ko jiite woon baraag lañ ko daa jël néeg mu def jëwriñam ja kay bu dee gas ba rek lam diire mooy fukk ak juróom ci ay weer mu des teg weñ ye muy jëf ju mag ju rëy kilomètre bu nekk Cheikh Moustapha fay te ñeent fukk ci ay junni ba mat fukki million ca booba kay Serigne Ibra Gueye peelam la Cheikh Ibra Fall jëloon di barkeelu muy ab sëkk kilomètre bu nekk Cheikh Moustapha fay te ñeent fukk ci ay junni ba mat fukki million ca booba kay mu tombe crise bekkoor bu metti ñi ëpp naa ku lekkul amul lu naan nga fiy sàkku yoonu raay mu dëgmal jumaa ji ndeem saxaar gay la tax mu am xamul fenn déggul jëf ju rëy ji te gaañu woy ba Cheikh Ibra Fall ñëw seet si liggéey bi ci botaam Serigne Modou Mbène daa doon dawal yàlla fay ba muy ñëw a jub leen wàcc dox ndànk ñëw ci ñoom nuyoo daal ne aado bés bi lay jàmm sant kay mun naa gaañu gis ngeen maa ñu naa gis nañu la Fall mun naa man de gis naa leen ci seen jëf ju rëy ji kay Serigne Ibra Gueye peelam la Cheikh Ibra Fall jëloon di barkeelu muy ab sëkk ji wax lu wér la kay boo teeg peew ba naa seen pënd baa ngi ñu def xaras ma koy gis murit jëf leen Serigne Bamba am na fay mu ne ku yónnee ca doomam toog bu del seedi sa baay la saa dir wax Cheikh Ibra Fall ngir liggéey ba kay ku yónnee ci it ab taalubeem toog bu dellu seet li sab sang jëf jëf ju rëy ji danañ ko fay ku ne ñëw fa ngir seet jëf ju rëy ji di yéemu cëy Serigne Moustapha jàmbaari Cheikh Bamba jëf ko kay 1931 la yegg si fa gaar bu mag yemoog 11 février Serigne Moustapha ne cëy di santaat borom bi dellu santaat Serigne ba koy liggéeyloo jumaa ji bég ca lool ñëpp génn kay mu liggéey ko ñaar ci at yu teg ñeenti weer yu mat te nasaraan bi ab pon daan ba 7 ans lu wér la kay ba liggéey ba noppee nag nu war koo inauguré ba nasaraan bi ak administration bi ñëpp xëy gouverneur général daal di woo ay ndawam ñu ñëw Dakar lañ ba woo Jurbel la Seex Muudu yéega kay ñu départ saxaar gay daw Dakar lañ ba woonu xëy ralentir na Tëngéej jàpp Cees ñëpp génn kay 30 bu dee weeram moo mars la njëkk a daw saxaar daw caraay boobee ba Touba mu yéeme kay 30 bu dee weer na moo mars la njëkk a daw saxaar daw caraay boobee ba Touba mu yéeme kay ba Cheikh Moustapha wàccee ña ngay bakk ndënd ya ma ngay añ na xool mbooloo ma jiital ko muy lu rëy ña doon tëgg waa kër sëñ Madiba Sylla la kay keroog Sayxu Muudul Moustapha bég na bég mu rëy ña doon tëgg waa kër Cheikh Madiba Sylla la kay keroog Sayxu Muudul Moustapha Mbàkke bég na bég mu rëy wasalaamu aleykum wa rahmatulah